sante sunu borom bokk jiliti jili ci yenentam ba sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nongi bal haqq ñep tay bal haqq ñep yalla nu yalla boole ci kan tam bu ñuy fatelante dañuy koy teunk ci lu yeme ben waye ngi ni bo xamne ku mata dimbali la ko xamne da dox ci jëmi bopam kenn woowuko kenn ayiwuko kenn waruko mune dafa bëgg dugg ci l'islam buntu bam jaar nak don buntu ba xat ndax fa mu jaar dañu ko ne bala ngay dugg ci bir l'islam gannaaw yaakaruna mom ci bopam jëm ci yaakaruna da ngay joxe li joxe la lolou nak du lu yeme bokuy dugg ci l'islam suko nit ki namé luy gaaw rek mo ca wara gëna gaaw ndax dugg ci kët kuñ ci tégal ay galankor ci alal jum wara joxe ak fum wara jaar fu bari ci ay jaaro way ba bañ ko ci duggal suñ ko ci duggalé ba wutul mëna am mbett makoy dal moy ñam jaaré dugg ci l'islam ñum doon mo né dugg ci l'islam day yomb na lool genn ci kay mo jafé ndax ku ci bëgg dugg mëna da dugg fa sa sa yomb lool xana genn ci kay lañuy wax ndax ku ci bëgg genn du démé non motax ben way dafa am fum jaar ci buntu bu mag dugg ci l'islam bëgg soxna fekk da bëgg soxna ci julit yi ñu ne ko alquran mo ne wala tankihul mushrikeen hatta yu'minu l'islam xamut diina ju nit nek ku nekut ci l'islam rek mushrik la ko tudde wala tankahul mushrikeen bu len dencal hatta yu'minu mu dal di nangu dal di dugg ndax di yaakar kuñ ko wara may kum beggon ñu ne ko yit faaw amna fu ñu jaar la julit yi bu fekke jaaré goofon faaw ñu jaar la fa ginaaw goor nga faaw nga jaar neegub goor mu ne ay ca ndax koko jaral nako ko waye li gëna am solo rek moy gëna dugg na ci l'islam mok ñepp yam mok ñepp ci yam bu mu jotté ci lam doon wut ni stuti mu bëgg ta gennat dem diso ak kam jaaroon dugg ci mom koko di buntu bu mak nek ku dugg ci l'islam ba yag mu bëgg ta genn kat dañu dag bopam ak batam mu ne yeen deena ci metti ngeen yor lo xamne ku ci dugg day am luñu dag ci mom te bëgg ngeen ñu dag batam ak bopam loolu nak lañuy tektale moy buntu yi ñu jaadi dugg ci l'islam mo am jafé jafé ndax bare nañu ci dugg di ab lim waye buntu yeñ jaar mo tuti mo xat ci buntu porte lañuy jaar bokk yëneñ bi sallallahu alayhi wasallam mo wax ne dugg ci l'islam dirut fay genn ñeek dirut tobbi aw sas waye nañ ko wax lo ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah gannaaw tax na ko jog mom mang ca xol ba ak lum ca meuna gal rek na ci da dug gaw su boba nak waxtu wa jëkka jot bam fekke bu fekke agugu donte yul nanga bonop nañ ko daldi won nañu jappé ak nuyu julé kéré la koy tambalé war fa sa néna su wéru koor ñew su duggé ci wéru koor la dess ci wéru koor daf koy wo su tassé ak mu am alal ju bari dañ ko nan fi saasi ana sa alal mu ne mi ngi ñu nako ciof ci joxe waye neen dal ku ne la ilaha illallah muhammadur rasulullah dal tamuy deug ci mom deug gi mom man ci nako xam ndax man bu ko taxé deug deug
neena su boba bu ko xasse ba wax rek l'islam dutu bocc ganay jëm ci mom xana ludul l'islam yabla ci mom te su boba yalla mo nan ñu def len ak mom li ak la yalla nuko yalla deglo nak mo tax suñu ki xasse bo wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci julli ci la bok kenn señu tuko tak taxawal ci da ngay joxe li da ngay joxe ba mu bëgg gennat fa li tax ma suñu ko buntu yi ndaw am naño xamne aw nit jaar nañ ci ñom duggu ci l'islam muju ñu gennat ca loolu mom mo yees mom lepp mom ndax dañ ko ka cey genn da ko naan la nga ma waxon kat bokut ak li ngay def ndax da nga ne ma won waxtu julli wu jot na nga ñew japp sappé ci sappé ci bu fekké dakala bu dul jakk di kër bu fa ñaar ak ñett nekké ñu def sappé jital kenn waye gis na na bobu bu fim tollu ni ma nan la waxtu julli jot na nga na ma demal julli rek te musuma la gis nga def ko kon damay gennat ndax man lama nekkon wërëw na ci mom koku neena lam neewon wërëw na ci mom kon du dugg ci lo du baye dala ba nepp ñewat ci lo xane xamul kum ci top motax aaje wut laaj ben som waye lim laaj dal moy kuko taxaw leralal ko baat yoyu mu wax lumuy tekki bam leer ci bopam ñu won ko nak ne ko baat yoyu likoy tektale ci ñun ñu mëna xam ñun nit moy sey cër diko jëfé bu fekke nak buntu bu ndaw la jaar bo xane bi ndata sey mom rek ñu ne ko tuubalal ki mom ci bopam xamul luy ponk yi xamul ci bopam tara li di maandu moy mu yabla ci kuko xam ne ko demal ci diw ñom waye da koy daldi bëgg ngar dajjo na nangamam la daldi koy tie galankor ko gënaw bu galankoré bopam yalla ñu yalla mussel ci lool motax buñ ko né da ngay dem ci fi wuti fa aw kayit wala fa bam nara jafé ci mom bam tayal ba bëgg genn lu metti la yob metti doon ak ëlëk ko xamne da wara wër di wo nit ñi ngir ñu dugg ci l'islam ci warate wu rafet wu jek xamal leen l'islam diine yeureum la diine bokku li nga am la ak sa mokum julit diine jox cër mak ak ndaw la diine jox cër goor ak jigen la diine liggey la diine ñak jarañu la ngir lan xamne ëlëk gëmne ëlëk mi ngi ñew te atté ba fofa la suba wa ku ko woné nonu nit ki bu amé am xel waxu ñu xam xam faaw mu nangul l'islam waye su fekke assalamu alaykum wa alaykum salam rek waxi khalis waxi alal bokku lolu matna teggi tank yalla nañu ci yalla musul bokku na ci l'islam bi jangale yit lamak nga dan wax ladabu moy ay al adab rek lu nek da am ay adab lu ne jaarale nit ki ci buntu bamuy duggé ci l'islam ak nuñu koy tekantale ba bam koy xam ba bam koy man diko gën di bëgg waye nak tuduna buntu bu ndaw legi amna buntu yu tut yo xamne man lañu dem sax bay fatali waji lam dan def bam duggu ci l'islam te bëgg ko won bëggatu ko fataliko gënaaw yalla ne wa afa Allahu amma salafa la wéssu mom yalla amatu ci soxla soko ko bëgge fatali bana ko la nga don def bobé ci yef yi la bok ndax boko def fi dang ko def fenen nit musiba amna motax yalla ne ku xass ba tuup yalla sutural ko mu sutural bopam ken xamul ko dara ba lam don def lepp mu def ko ba wessu afa Allahu amma salaf wa man aada fa yantaqimu Allahu minhu wallahu azizun dhu intiqam su te nekke diko ngawte wat te ñeko woro ñeca woro na xam xamuñ ca dara day melne da tambale wat jeuf ndax am nañu koy deg ñoo xamne da len cey xertal dañ nan kon kat ginaaw diiw do nako def wañi wu dara motax señ bu mag bi bind na ne ci ben terem nahju qada'il hajj la wessu tamidu nam wara mel fatte len ko fatte law len ko yit ki ñew bes duggu ci l'islam
ndax sayyidna umar siwna lol ne masnay def tawaf tambale hajarul aswad ñine boko mané fon nga foko boko munta fon nga juñju fa tolla ak mom da dem ba diko fon xel mi ne yar ci aw doj mu gennat ne ko xamna ne aw doj nga xelama dem ci dembu te bugutu ci xalaatat mu ne ko buma gisto yonent bi def ko re duma ko daf xamna aw doj kesse nga fofu la nit wara nek la wessu ne ko fatte mom la seigne bag bi di wax ne bu ken gessu wat fakatal yuko dalon ci dundam bu xumala diko fatali ku jogu dugul ci l'islam mom lu yalla ne ciel te xam ko nga xam ko yak mom ba nga wessu ko rik bu ko nit ñi xam so beugé sutura wala takun multafitan lil atharat wala tubahith abadan an awrat waye so waxé né soko bëggé léralal la nga daan def bu jëk faaw nga fatali ko ñam ko daan andal diko def xélam da ca démat muy xol mu dëng xol ay bëtt té loolu l'islam daf ko ko téré wal alquran mo ñu yëneñu sallallahu alayhi wasallam qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim bu leen de leen gëm ginaaw xasna ci gëm ba bayyi fa ñe ko doon defandoo ak mom bu ko fatali wat لا تلتمس من عيوب الناس ما ستروا فيهتك الله سترا عن مساويك واذكر محاسن ما فيهم اذا ذكروا ولا تعب احدا منهم بما فيك كون بوك جامو يالا غو تولني نيت جار سي يو داما بغا دوجو سي الاسلام بن nga laj ko alal ju bari amna ñum ko jaral amna ñoon lo leen laaju ngeek da na leen ko jaral ba xam lu mu doon waye nak fofu buntu bu tuti la bu fay jaar rek meuna gennat ndax koko alal la tek xolul yalla xolul yalla xolul yoro ëlëk bu mu ci nara amé ndax yoonte bi mi wax sayyidna ali ne ko fex ba ben way jaaré ci yow jup xoc mo gën aduna ak li ci biram mom dafa fa aduna ak li ci biram wéccé ko fexé ba ben way djubé ci loxom fofu rek amna fi ak wouté ak njangalam yoonte bi ak joxañam lolou mën nako jurel lu nek ëlëk ku wouté ak yoonte bi ta xam ko yalla wax na ñun ci alquran falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum ghadabun alim ومن يشقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا كون فواي دماتي ندا بغ دغ في الاسلام بو سي كان امغو ري نخ كرب بلو سوت دولا مانا ماي كار ما جاب سي لخوم با سي بنچما بنچما موم لا نتودي في اي محاكم شرعيه كو جاخ لا سي دينا سي بنچما غورا دام su demé ci pencima su laajé borom pencima bu ko fa féké baana su ko fékut mu laaj kako fa nekkal koka yit buñ ci am guray su ko xamut mënuko na sét ñiko man ndax ñiko man bari nañ waye buñ ko jappé borom alal rek mu né bu ko kenn yek na ko xumto mak mom rek ngar dajjo ko man kenn lu muy joxe jox mako jox gogu baxul su ko défé su noppé ñu bind awtureum ak santam ak adressam ba ëlëk ci bir lu xew ci mom ñu mën ko xam ndax nit faatu na ci ëpp dekk taxamu jullit la wala deet amu séré tayit ñuy way watandé ko di soppi ko diko soppel aw santam ndax suudu soppi aw sant am nañu boole ci askan ño xamne am nañ ci njabot te bo leen laajé duñ xam fuñ ci bok fuñ ci soso muy musibe mo reuy soppi autour day bu fekke turu wam yor bokut ak dara ci bokale yalla man nañ ko ko baye ndax sayyidna umar mom ma tuddu bam do gucci sam umar la tudon bim do neb jurit ba nek amirul mu'minin umar la waydi tud sayyidna usman non sayyidna ali turum bi mo jitu muy duggu ci l'islam donte musa jar ci lenen waye soppi tur sax mo tane san soppi wu sant mom
شنت ادعوهم لابائهم هو اقسط عند الله فان لم تعلموا اباءهم في اخوانكم في الدين واي بوم تاخ ني سابيل كو سانتام نانكو باي مو سانتام سانتون يور سي اي كايتام لول ليب اب تخاواي لا لاج دو نود لو يوم لو خامي رك داني نان داماي توف سي رك داي توف سي رك ني نكو نيل نانغام اك نانغام اك نانغام نكو سانتال يالا كين كو نيك كوت كوت ген اسلف جوخ كوكو باخنا نك واي امنا نخون سوخلو وين كو لين دي جوخ ño ëppulé fouf fañuy jaar ak kañuy dem ci mom ak nu mëna toll ñoko ëppulé fouf kon nak ab liggéey nga fofu bo xamné bi xel demu ci woon nekati yo waresna sak ci pinci ay worom xam xam yo xamné loolu mo fa doon seenu liggéey ku ñew na day tuup ak lu jotaay ba xat xat nañ ko yebal ci ñoña ñu fexé ba jangal ko leuf ci diineem donte dañ ko fay tey ay fan mu tok fa bañ wan ko melokanu l'islam moy lan ci jeuflanti guñu jeuflanti ak mom yal nañu yal defal deg ak top te mu jeune shaytané ke pakam te bolenu gindi gindir bopam su ko defé suñ ko jaar ak mom fo bana fi buy demit ñu bolé ko ño xamni ñakoy sut kar ñakoy sut bu man ko may kar dekk ba ngay ñibbi ñu tan na fa yit ñu ko fay bolel bu démé wëyel fa li mu tambalé won fi ndax señ bu mag bi bind na ci térem bop mo wax légui né waxuma la nga def andando ki may bëgg wax wayé bu togg ak mom sax tok lum gatt gatt wala tujalis ghayra man bihi tuzad dinan wa aqlan abadan tanal murad lu jotaay ba gatt gatt bul ko xép waxuma la di xex mom grand place fep kep ko xane bo togg ak mom do fa doliko ci sa walu diine wala am xel yeen ñep da ngay na masé na map rek lu mu wax ngeen fotu ci kessé demal séti final waye bo muñtu nak ño xamné yit kula gis laaj la leen wala kula ku leen gis laaj la ko na nga ci moytu ñett ñi ku déssé wésu wut ko xamné alali aduna kess rek la gis dafena lepp fi la yam lol pass pass bu yaq la pass pass bu yaq wessu wut defene aduna ni ngay dund fi rek moy way bu ëllëgé lolou mo ne amna yenn xéet yu ko japp xéet yu ko japp mo len tax di kër kër ni lu way bari la fi muy ay auto ay kër ay villa ay souf suy faatu day melni ku jéggi frontière bu dëkk rek duggu ci dëkk ba ca dess ku jigi frontière yobbu ci dekk ba ci dess bu fekke wajjon nako bamuy dem ku ne xamne du futu mu ranké ndax ma nga xaliss bu bari pass pass bobu nak pass pass bu yakula mbollem lu nit am fi fi la koy baye buy dem lam fay fek moy lam dawalon te don ko séral yalla te don ko def te yalla tax ben muy ndigal suñu borom wala mu nafilako teunk ko ci ben ci ndigal suñu borom rek lool rek moko fa amal jari waye du yobale dara sa suñu ni gis ko sa suñu ni gis ne nit baye na fi lu nek ñu laxass ko ay morsa rek mu dem ak mom mbaaji yu bax yeen ko mure won sax dañ koy dindi jox ko ñu doon ñibbi ci kër ga ñu yobale ak dink wu raf dink bañ ko teggol sax du demal kon bo pass pass bu yakula mën sa ci duggal mën sa ko duggal ci neeku ko déssé kon ku déssé ku xel mi yembut nga xamni xel mi lu gatt la xelum bayima lek ak naan rek boko talé lekat go xamni pass na ci nek sax ginaaw lekat bu def lek la ñëmé na ko lek lu ko cey dal tal ko waye ko añan ko xamne danan ki duma ko baye kenn kat man rek mako yaayo bu ko kenn xam na ñew ba dem ta bu ko kenn xam yalla ñu ci yalla musa wala ko xamne lu mu gis bëgg ca lu mu gis rek bëgg ca lu ko rom mu def ne wala ma nga ca te bu ci bëgge bo xolé xolé joxuñ ko ca nu mu ca mëna amé jaral na ko señ mag bi neena kuñ duggal ci l'islam niñ ko tamal jikko yo xamne day li ma wax ni day jëmne mu jëmne mu jëm nan and ak gaay yu bax yi wala tusahib in aradta suhba dha safahin aw hasadin aw raghba yalla nu yalla dafa deug top te musul shaytané ki pakam yaghfirullahu lana wa lakum wa lisa'il muslimina amin.